jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi asalaamaaleykum benn waxtu mooy soog a jot ci njolloor gi. El Hadj Malick Ndiaye. li gën a fës ci xibaar fàttali ko faram-fàccee bokk na ci nag SAES section campus bu Thiès nag xàppati ñaari fi nga xam ne dañu koo liggéey tey lañ ko def ci àjjuma ji jàngalekat yi ñu ngi ñaan li nga xam ne recteur bi téye université boobu amoon âgé nañ ci ànd kii di Babacar Ndaw lañ nga xam fàttali ko faram-fàccee ci wàllu xibaar accident boo xam ne nag oto bu gendarmerie nationale moo ko def loolu nag jógee fële ci Tanaf ak Goudomp nañ ci ànd ak kenn ci ay seede lañ nga xam fàttali ko faram-fàccee ci wàllu xibaar bokk na ci wàllu mbas mi leen ci gën a fës tàggat yaram lay doon diggante Sénégal ak Maroc tey ji lay doon 18h lay doon di match boo xam ne kat am na solo trop nañ ci Augustin Senghor président fédération sénégalaise de football dalal ci tamit Serigne Saliou Dia coach bu équipe locale moo nekk suñu kan tuuti xibaar yi match yi dinañ ko ànd ak yéen ci Sud FM Sénégal 18h lay doon loolu moo gën a fës ci xibaar dañuy fàtte tamit wàllu journal de la culture revue de presse ak Ndeye Mariam Ndiaye Pape Abdoulaye Dieye moo nekk ci wàllu dañu dem Thiès fekk fa kii di Babacar Ndaw Babacar ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay El Hadj Malick. yaa ngi foofu nag ca Thiès waxtu ñu xëyoon SAES campus bu Thiès xàppate ñaari fan joxoñ nag baaraam tuuti nañu téye li nga xam mooy recteur bi yor université boobu noonu. El Hadj Malick ni ñu ko waxee noonu la muy yeneen ñaari fan yoo xam ne dañ koo dàbbale waxtu ginnaaw àllarba ba la ñu génn fanweeri fan ci weeru sattumbar ak benn fan ci weeru octobre bi ñu ko amale woon yeneen ñaari fan ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi bokk ci syndicat SAES bi fii si daara ji koy di université bu Thiès ñoom nag nee nañu doxalin bi nga xam ne madame le recteur professeur Ramatoulaye Diagne Mbengue moom la yore seen daara ji ñaari at ak nii tey na seen xel li nga xamante ne nag moom mooy doxalin bi tey ji yóbbee na leen ñu si bare seen moroomu jàngalekat yi ne moom wegul leen waaye jox leen cër ba mu leen war a jox maanaam boole leen ci wàllu doxalin bi jox leen cër bi nga xam ne moom mooy seen cër jàpp na ne tey jii vacataires yi am nañ fi pàcc bu am solo juróom-benn fukk ba si juróom-ñaar fukk si téeméer yooyu jël ñoom la waaye am na ñoo xam ne ay at ak nii ñu ngi leen yoral seen ay koppar leneen li sax si wàllu budget boobu ba léegi jàpp na ne daal préavis bi nga xam ne déposé woon nañ ko si weeru février boobu ba léegi madame le ministre wala madame le recteur indi aussi benn ko tontu yaakaaroon nañu juróom-benn weeru ko mbas mi dina si profité ngir daal waxtaan ak ñoom waaye gisuñu lu ni mel ba tax na nag ñoom jàpp na ne moom moo yo leen yóbbu ci situation boobu ñu tuddee pourrissement ba nga xamante ne daal dafa mel la moom nii la ko bëggee daal ngir nasaxal li nga xam ne moom mooy ñàkk jox yitte seen maanaam revendication yi nee na am na ñaar fukki poste yoo xam ne si liggéeykat université Thiès yoo xam ne ministère de l'enseignement supérieur moo ko jox madame le recteur ngir mu war leen tànn fii waaye anam ba jàpp na ne boole aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi ba ñu jàpp na ne sax ñoom ab détournement d'objectif la am na yeneen ñetti hectares yoo xamante ne ñoom jàngalekat yi ak personnel bi ñoo ko moom si ZAC bu Thiès lañ leen ko jox ñu waroon leen fa tabaxal waaye boobu léegi daal jàpp na ne am na ay rëq-rëq gis nañu loxo madame le recteur li mu ci waroon taxaw daal des na bu baax a baax leneen li nga xamante ne jàpp na ne mooy kuréel yi nga xam ne tey jii moo war a saytu doxalin bi sa mu bëgg koo taxawal waaye te bëgg ko gérer si anam boo xam ne méngoowul ak ni ñu war a gérer projet établissement yi waroon na bu baax ba tax xam ne tey jii nag ñoom nee nañ ñaari fan yi sax yëglu la rek waaye altine dinañ dabalewaat donte jawriñ bi nga xam ne moo yor wàllu njàng mi kaw mi yebaloon na fi ab délégation fan yële ñu génne ngir ñu waxtaan ak ñoom nee nañu daal gisuñu si safara loolu nag mu mel na ñu ngi jëm si ay perturbation donte bi ñu paree ñoom seen ndaje ba dajeeg taskatu xibaar yi madame le recteur jaarale ko si directrice de la communication madame Diop Tuti Dieng am na ay documents yoo xam ne jël na ko poñ par poñ di fukki poñ ak ñeent bu si ne ñoom it indi nañ ci ay tontu daal nee na nag pour wax moom jotagul waaye jàpp na ne pour l'instant amul dara loo xam ne mën nañ ko teg ci ndodd madame le recteur jàpp na ne moom mooy jigéen bu njëkk bu nekk recteur ci Sénégal te doxalin bu sell daal lañ ko xamee xam naa dinañ ci dellu si waat ci jotaay yu gën a yaatu Babacar Ndaw Thiès pour Sud FM. Babacar Ndaw accident boo xam ne nag am na ci diggante Tanaf ak Goudomp loolu nag tey ci àjjuma ci suba la am ci hauteur Bambali Simbani Blantou Simbani Brassou bilan bi nag am na ko ci am gaañu-gaañu yu métti chauffeur bi nag moom moo ñàkk contrôle benn oto gendarme la doon dawal kii nag fekkee ne yi fi ñu déglu ko ci micro Moussa Dramé. tey si suba am na benn véhicule gendarme boo xam ne dafa jógee Tanaf daal di dem côté Ziguinchor bon à 500 mètres ñu dégg riir bi depuis ñu dégg riir bi ñu xam ne vraiment kii daal am na problème balaa muy egg si ñun rek ni xam ne kii dérapé na après mu daal di mbëkk benn garab boo xam ne mi ngi si weti kanam bitig bi mu daal di mbëkk garab bi si biir oto bi daal ñetti nit ñoo fa newoon mooy ñaar gendarme ak benn xale boo xam ne ñu ne dañ leen yóbbante xale boobu léegi chauffeur bi moom dara jotu ko ak xale bi waaye beneen gendarme bi kooku tànkom dafa dàmm mu am yeneen choc yoo xam ne
foofu daal kenn mënu ko xam daal vraiment dafa sonn trop mais yàlla def na ni suñu ambulance bu Simbandi Barasu moo ko daal di évacuer yóbbu ko Ziguinchor. yóbbu ko Ziguinchor ñu wax tamit ci li jëm nag ci wàllu mbas mi te yéen nag ñaar fukki nit ak ñett ñoo am coronavirus bi ñu jàpp ne nag amul benn décès amul tamit cas juróomi nit nag ñoo nekk cas grave juróom benn fukki nit ak juróom-ñett wér nañ ba ñu seen i kër yi docteur El Hadj Mor Ndiaye moo directeur de la prévention et développement ci ay leeral. ci junni ak juróom fukk ak juróom-ñeenti test yi ñu def ñaar fukk ak ñett ñoo ci positif yooyu am nañ ci fukki cas contact mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji am nañ ci ñaari cas yu jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass am nañ ci fukk ak benn ñiy tuddee cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji te xamuñ fu ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll ñooñu nag seen lim nii la tëddee Dakar Plateau am ci ñaar Liberté 6 am ñaar Bargny am benn Kaolack am benn Mariste am benn Richard Toll benn Scat Urbam benn Thiès benn ak Ziguinchor am ci benn juróom benn fukk ak juróom-ñett si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee juróomi malade ñu nga réanimation benn malade ñàkkul bakkanam bésu démb juróom-ñetti fan ci weeru octobre bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak juróom yu teg ñaar téeméer ak fukk ak ñett ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak ñett yu teg téeméer ak fanweer ak juróom benn wér nañ si ñett téeméer ak fukk ak ñett ñoo ñàkk seen bakkan mu des junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital yàlla may leen tan bañ génn ak jàmm di woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk. ñu wax ci wàllu CRD bi ñu amaloon nag jagleel ko wàllu reprise activité orpaillage yi bi nga xam ne nag amoon nañ ko démb ca Kédougou ministre bi ñu jënk wàllu woon mu kon miin mu ko amal nee na kat yëf yi nag dina am ak coppite gu rëy kuñ nemmeeku ginnaaw bañ xaatimee ab protocole Sayer Ndaw moom mooy gouverneur du Kédougou ci micro Boubacar Tamba. waaw matuwaay yi ñu war a jël rek mooy d'abord nit ñi dañu foog ne xëy na feebar bi dafa jeex mais feebar bi des na donc am na loo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram war nañ ko matal pour nit ñi mën a tàmbaliwaat liggéey bi waaye ci wàllu wér-gu-yaram boo ko dendaleeg leneen mooy war nañu defaraat toogaay bi defaraat toogin bi yéen ñëpp xam ngeen dem ngeen ci site yi gis ngeen la fa xew lu ci bari tegul ci yoon wala rafetul aussi wala xel mënu ko nangu loolu nag la ñu bëgg nit ñi delloosiwaat ci seen xel ñu toog defaraat toogaay yi defaraat toogin bi ñun ñëpp ñu ànd jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi dox na mu bëgg waaye ci biir defaruwaat boobu nag ak defaraat toogaay bi li nga xam ne moo ci cëru état danañ ko matal sëkk mooy mënatuñoo nangu nit ñi di def lu leen neex rek site yi mënatuñoo nangu ñu jàppee barabu juraay ak yooyu comme barab boo xam ne warul am kilifteef lu neex waay def loolu mooy dakk te dina dakk loolu nag dañ ciy jël ay matuwaay yu mat sëkk taxaw ci bañuñu ba yow ci sa bopp la taxoon nga ñu jox la kayit buy exploité ñu nangu ko boo mënta tënku ci li nga xamante ni mooy indi sécurité mooy indi jàmm waaye mooy indi liggéey bu rafet kon loolu it dañ ci gën a bàyyi xel te loolu fa lañ bëgg nit ñi jëm buñ yaakaar ni rek mesure barrières yi boo ko respecté mën ngaa def loolu neex déedéet loolu dafa jeex il faut que nit ñi xam ne am na lu war gis nga nit ñi buñ leen toppee kenn ku nekk sa buntu kër dañ lay daggal couloir ci sa buntu te loolu moo mënul nekk li ñu leen wax mooy nañu dajaloo booloo doon mbooloo mu takku te am maanaa ñu gunge leen ci nu ñu amee couloir waaye mënuñu buntu kër gu ne ñu defal la daggal la couloir mënta nekk ku xuloog sa morom bëgg a wuti couloir mënta sotti nit nañu ànd dool benn déggoo rafetal seen xol ñu ànd liggéey. xibaaru bitim réew. dañ koy dooree ca Mali ak tamit bàyyi Soumaïla Cissé moom nag ñibbi na ci këram démb mbooloo mu takku nag ñoo ko woon ba dem këram ñuy jàpp ne nag angeen sax ci xibaar nasaraan yi ak Sori Ibrahima Maïga ndaw la ñu teewal fële ca Bamako di nag xibaar boo xam dina indiwaat nag ak maanaam bàyyi gi ñu bàyyi Soumaïla Cissé nag dina tax ba am situation bi dina am foofu nag ak dal nemmeeku ci waaye nag ñu déglu ci loolu kii di Bakary Sam directeur de Tombouctou Institut mu di caa leeral ci micro Josette Biagui. ci analyse bi ñu ci am ci Tombouctou Institut nga xam dafa nekk kuréel buy dox jàmm ci Afrique bu ñu xoolee mbiru Mali bi dafa mel ni Soumaïla génn na ci loxo yeeku tey woon waaye dafa nekk ci jamono boo xam ne lépp changé na bañ koy jàpp dañu woon ginnaaw suba wala suba la élection législative élection yi passé na contesté élection yi gis nga manifesté yi amoon imam di ko jiite ko ak M5 RFP ñu jóge ci loolu dal ci coup d'état loolu Soumaïla dafay naqare analyser est-ce que dina am ressort yi pour nekkaat ka mu nekkoon ci géopolitique malien bi waaye ay la yëwen génn gi mu génn ci loxoy Sambabo yi ko jàppoon xëy na di jàmmal tuuti
tuuti le jeu politique malien. lan mooy nekk avenir am ci wàllum politique. avenir am xëy na nekkul lépp ci loxoom ginnaaw suñu borom bi ci jiitu mooy Mali changé na ñu ngi ci beneen contexte nan lay defaat ak M5 RFP nan lay defaat aussi ba amaat doole jëm amoon avant mu dem ci élection yi ñaareel bi mooy Mali ci boppam dal amagu fa dal goo xam ne mën nañ ko wax bu ñu seetloo nii même jeu politique bi donte tàbb nañ gouvernement M5 RFP contesté na ko ginnaaw beneen mbir mi mooy ci wàllu kaaraange nga xam ni tey Bamako rek nga mën a nekk dox fa say soxla yaakaar naa réew moomu amagul dal goo xam ni war na mën a joxe lisibilité ci jeu. mu fekkewuloon li nga xamante ni moo di installation bu gouvernement bu transition bi lan moo fa war a nekk apport am ginnaaw bàyyiwam. bon ñaari mbir moo mën a am xëy na jeune bi ci boppam woote waxtaan boo xam ne gën nañ ko yaatal ci ñi nga xam ni dañoo nekk ci langue politique bi te bu boobaa loolu mooy nekk taxawaay Soumaïla ak M5 RFP bi maam dikko ak ñeneen ñi est-ce que dafay seey ci mbooloomam wala dafay jël yoonu boppam beneen mbir bi mooy est-ce que militaires yi nga xam ni tey donte ñu ngi wane ay bonne intention est-ce que pare nañ ngir bàyyi nguur ga est-ce que pare nañu ngir lëkkaloo koo xam ni wala jox place koo xam ni xëy na bu ñu demoon ci ay jonge tey mën na nekk koo xam ni c'est un adversaire sérieux te boo gisee ñi nga xam ne ñooy soldats yi bu ñu ñëwee gestes yi ñu posé dara wanewul ni ñii bëgg nañu bàyyi nguur gi léegi ñu ngi posé ay actes yoo xam ni gouvernement bi maanaam am na juróomi colonel lu mu néew donc yaakaar naa ni Soumaïla dina jafe pour moom mu existé waat na mu meloon mu mel ko ci jeu politique malien bi bu fekkee ay jéego yu mat sëkk lalu ko ak ay moyens yoo xam ni wóoruma ndax am na ko waaye tamit jàmm joo xam ni mun na permettre Mali delluwaat ak dal. lañ ko doon jogante war am tey ji diggante Mali Maroc ak Sénégal jogante xeetu boo xam ne bu na am solo trop yëpp nag noppi na Maroc jël ci matuwaay yëpp lépp lu jëm ci wàllu mbas mi ndaxte kat match bi dañ koy joué ci waxtu woo xam ne kat mbas dafa am huis clos kenn du ko fekkee Augustin Senghor mu jiite fédération sénégalaise de football ñu déglu ko ci suñu micro naataangooy fédération bi. te mën nañ jàpp ne ci wàllu waajtaay bi lépp mët na équipe baa ngi doon def sa dernière séance d'entraînement li ci des nag ci wàllu organisation bi fédération royale marocaine de football jël na matukaay yëpp parce que ñoom ñoo ñu dalal pour ñu mun jouer match xarito ak match tàggatu contre ñoom donc mën nañ jàpp ne lépp yemb na ci wàllu organisation bi li gën a am solo nag ci période bi mooy ne dañuy jouer ci période boo xam ne ci période yi mbas la ñu fekk toogoon nañ depuis novembre 2019 joué wuñ équipe nationale dajewul woon pour jouer donc mu nekk match boo xam ne xëy na dañuy jàpp match relance la pour lancer waat machine bi waaye match bi tam moo ñuy may ñu waajal li nga xam ne mooy reprise qualification Coupe d'Afrique bi ñuy dëgmal fële ca Cameroun contre Guinée-Bissau en novembre am nañu ñaari match benn Thiès ak beneen fële ca Bissau ñaari match yi ñu joué fii ak Maroc ak Mauritanie ci bés yi di ñëw Dakar dina nekk match yu am solo pour waajal match yooyu parce que match yooyu ñaar yooyu bu ñu ko gagné mën nañ jàpp ne Sénégal dina mun a participer waat ci Coupe d'Afrique bi ñu jëm fële ca Cameroun. waaw loolu moom defe naa baaxoon nañ ko di def te amul raison ñu changer léegi maanaam calendrier international bi dafa tënku ci ay bés yu néew ba nga xam ne fenêtre FIFA bu ñu am boo xam ne mën nañ fi tàggatu def ay match xarito match tàggatu dina may entraîneur bi mu mën a gën a xool joueurs yu bees yi gën a taxawal collectif am maanaam xale yi gën a miinante ci jeu bi pour que jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def actuellement ci football sénégalais au niveau de notre équipe nationale ba mu nekk premier en Afrique mu gën koo eesal ba pare mu may ñu mën a ubbi yoon pour jouer CAN Bélé di ñëw fa ca Cameroun ci anam yu jekk pour mu mën a fexe gagné ko comme demoon nañu ba final waaye tamit comme demoon nañu coupe du monde 2018 jël suñu def suñu kantaraay kattan pour équipe bi mën taxaw mën am tàggatu bu mët pour mën a delluwaat coupe du monde bii di ñëw fële ca Qatar en 2022. naka nga gisee xale yi seen taxawaay. waaw yaa ngi koy dégg defe naa ambiance baa ngi fii am na ñu bees intégré nañ leen bu baax léegi nag li des football sénégalais ñëpp xam nañ ne léegi dañoo am équipe de base am nag potentiel boo xam ne bu takku la jeunes yi nga xam ne ñu ngi woon ci yeneen sélection yi ñu ngi ñëw nànk-nànk équipe moom noonu la da ngay wéeru ci li nga xam ne mooy sa ndëgër laay ak joueur de qualité yi ñu xam ñu ràññee leen ci club yu gën a mag en Europe waaye itam ak xale yi nga xam ne ñu ngi màgg di ñëw di leen fekk ci pour équipe bi gën a am doole. mu nekkoon président fédération sénégalaise de football maître Augustin Senghor c'est match boo xam ne bu am solo la ñaari équipe yi nag dinañ ci gis seen bopp Sénégal nag ñenn ci kàngam de football muy Edouard Mendy Kalidou Koulibaly Sadio Mané coach équipe locale bi nee na kat Sénégal war na nag jéem di football sans ay cadre am da ngeen déglu Serigne Saliou Dia moo la nekk suñu gan ko tatar xibaar yi
match bi nag match amical waaye am na solo trop solo si nag bokk na ci ñetti mbir dafay waajal enjeu boo xam ne nag enjeu conjoncturel la ndaxte tamit lépp loo xam ne jëm na nekk ci match boobu ay kàngam nañ ci bokk njàngat ak kii di Ignace Ndeye. match diggante Sénégal ak Maroc mu di ñetteelu match amical bi nga xamante ni ñaari réew yi amal nañ ko réew bi ci nekk am benn victoire ba tax na match tey bi moo leen nar a teqale su weesoo jongante amical diggante ñaari équipe yi nga xamante dina am incidence sur classement FIFA Sénégal Maroc. tey ci ngoon ca Rabat am na ñetti enjeu ñetti jàngat yi nga xamante ni mun nañ ko ciy def benn bi mu di football maghrébin li ci ëpp du réussir wàllu Sénégal ba tax na dajeek équipe maghrébine bu ci mel ni Maroc nekk na déjà li nga xamante ni dina tax Sénégal gën a natt boppam xool ndax ba léegi mu ngi à niveau. beneen enjeu bi moo di recomposition effective ginnaaw bi ñu jógee ci Coupe d'Afrique des Nations am na nag ay joueurs yu bees ak ñenn ñi nga xamante ni jóge nañu ci équipe bi beneen enjeu bi ñu jàpp ni conjoncturel la li dab équipe nationale de football du Sénégal mu di dinañ xool aptitude équipe Aliou Cissé jongante ak ginnaaw bi nga xamante ni am na ay absence tey jii équipe bi war naa composer ak i réalité du moment ay yenn joueurs yi nga xamante ni dañoo déclarer forfait mu di ay vedettes ba tax na dina tax ñu mën a natt équipe bi xam ban taxawaay la mën a am su fekkee ni ay joueurs cadre mi ay joueurs vedettes yi nekkuñu ci te li ni mel war naa composé ak moom ñu xool ban taxawaay lay am tey jii mu di gayndey Sénégal yi nga xamante ni ñu ngi leen di xaar bu baax tey ci ngoon ca Rabat seen diggante ak Lion de l'Atlas di ay gaynde yi nga xamante ni naam match amical la waaye war nañoo jógee tey ci ngoon Rabat ak résultat bu baax su fekkee ni bëgg nañu ba léegi teg seen loxo ci kaw classement FIFA ci wàllu Afrique Ziguinchor Ignace Ndeye Sud FM. match boo xam ne nag Ignace ñu ngi ko waxtaanee bu baax a baax fii ci Ndakaaru donte sax am na kàngam yoo xam ne ci bokk ci mel ni Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly loolu kat dafay wane ne nag Sénégal yi ba léegi ñu ngi bàyyi xel seen équipe nationale dañ ci ànd kii di Odile Minkiane. waaw namoon nañ leen trop. waaw namoon nañ leen. Sénégalais yii namoon nañu lool seen équipe nationale bi jongante xarito bi dox tey ci diggante Sénégal ak Maroc daanaka moom la ñëpp di waxtaanee. ay ñoom Mbaye Diagne mën nañ gagné de. waaw Maroc mën nañ gagné de. waaw war ñoo xeeb il faut se méfier aussi. ñoom ñii de nee nañu am nañu yaakaar bu baax ci équipe nationale bi donte sax bëri na ci ay cadres yoo xamante ne duñu bokk ci jongante bi. mën na ci génn parce que fi mu nekk nii football moo toll fa nga xam ne place bu ñu la teg da nga koy xeex pour téye ko daanaka dina tax sax ñu xam loo xam ne xamuñu ko woon parce que am na ci ñu bees ñoo xam ne ñëw nañ ci xamuñu leen woon bu ñu wanee seen bopp toog ci équipe bi bu ñu wanewul seen bopp ñu bàyyi leen ñu dem. dina xaw a am différence tuuti par rapport ak suñu ancienne équipe bi parce que dañoo am ay forfait yu bëri déjà Sadio Mané Koulibaly ñooñu ñëpp bu ñu ñëwul. dina xaw a am équilibre mais déjà da si war a may booy yi sens ay booy yu bees yi ñëw. ñi nga xamante ne safoo nañu football bi te di ko topp ñu ngay woyal seen i kàddu di yëy yàbbi ci classement bi. forfait Sadio Mané Koulibaly moom yaakaar naa ne Cheikh Kouyaté moo nar a jouer ak Salif Sané mais attaque bi moom Aliou Cissé moo xam lu muy def moom déjà doo xam lu muy teg Sénégal ak Maroc loolu moom ñoo mun Maroc mais ak forfait yi ñu am nii match bi tey dina xaw a métti tuuti. ñu sarax rek ci mbay ñaar. jéggal nañ gën a toog si ba corona bi jeex mu ñëwaat. Sénégal Maroc tey ci àjjuma ji bu juróom-benni waxtu ci ngoon jotee gannaaw bi la jongante nag gaynde yu Sénégal yi daañu jongante ak Mourabitoun yu Mauritanie yi fukki fan ak ñett ci weer wi ñu nekk ca stade Lat Dior bu Thiès muy ñaari jongante xaritoo yu jëm ci waajtaayu ñaari jongante yi Sénégal war a amal ci digganteem ak Guinée-Bissau jëm ci éliminatoire CAN 2022. Odile Minkiane match boobu nag benn trio malien moo koy sifflé di match boo xam ne ñu ko dégtal ci Sud FM seen rajo 98.5 fukki simili ak juróom-ñett moom moo toftalu ci benn waxtu ñu dalal suñu gànnu kër gi di Serigne Saliou Dia moom mooy coach équipe locale bi laaj doon dox suñu diggante ak moom ci wàllu match bi naka lañ koy waajal ñu déglu ko. ñu ngi ak Serigne Saliou Dia coach ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax Malick. yow nag yaay coach équipe nationale locale bi Sénégal war a sëgg tey jii ak Maroc jëm ci jongante xaritoo ci waxtu woo xam ne toog nañ pratiquement ay weer yu bëri jéewuñu match boobu lan lay représenté pour Sénégal ak tamit pour Maroc. donc boo xoolee Malick match bu am solo la que ce soit pour Sénégal que ce soit pour Maroc seulement dafa ñëw dans un contexte boo xam ne dafa xaw a métti tuuti contexte Covid bi nga xam ne vraiment voilà nit ñi dafay am méfiance ci nit ñi ba pare joueurs yi c'est vrai que depuis très longtemps joué wuñu ensemble nekkuñu sax regroupement ensemble voilà moo tax contexte boobu moo ci xaw a compliqué mais defe naa match bu am solo pour ñaari entraîneurs yi. parce que toog nañu yàgg gisuñu seen groupe donc cultivé ñu un peu li nga xam ne loolu lañ doon liggéey par rapport ak li ñu naan ay automatisme par rapport ak li ñuy xamante ci sur le plan tactique wala sur le plan technique voilà beneen bi aussi mooy sur le plan de la dynamique de groupe parce que c'est important xale yi di daje de temps en temps parce que dina permettre ñu gën a affiner seen i relation parce que football comme on dit c'est vrai que
au-delà ci terrain li ñu am ci terrain bi defe naa mais dajaloo joueurs yi booloo joueurs yi am cet état d'esprit def naa loolu muy ëpp solo maintenant léegi ci Paul Maidana donc moo tax match bi dafa ñëw ci heure am pour permettre que ça soit Aliou logique voilà ñu continuer xool fi ñu tolloon ci liggéey ak nan lañ koy continuer. mais naka la ñu mën a gérer genre match yi ci contexte bi ñu nekk. waaw ça veut dire contexte bu xaw a métti la parce que dina am méfiance par rapport ak surtout beneen niveau bu ñëw gars yi dinañ bon ils vont être très méfiants par rapport ak voilà yenn regroupement yi. mais li am solo encore une fois mooy que ni mooy que ni xale yi dañuy soog a reprendre seen compétition yi ba pare équipe bi toog nañ presque plus de 9 mois sans jouer donc ni ñu ko mën a jëlee mooy un peu avec beaucoup de dates essayer par exemple d'avoir beaucoup plus de possibilités pour nga mën a am li nga xam ne loolu la ñu bëgg parce que boo xoolee que ce soit match yi nga xam ne gis nañ ko dans les télévisions presque équipe joueurs yu bari ñuy jouer pour permettre un peu sauvegarder un peu état fraîcheur joueurs yi ba pare dina permettre comme ni ma ko waxee rek parce que entraîneur yëpp woo nañu ay joueurs yu bees pour xool yan possibilité la ñuy amaat dans le jeu yan option la ñuy amaat par exemple soo demee ba ci compétition mu xaw a bouché di nga xam option bi ngay def un peu pour mën ci génn donc match yi loolu lay jariñ daal continuer liggéey ba pare di xool ñuy bees ñi nga andi vraiment lan la ñu mën a andi ak nuñ la mën a taxawoo. muy tamit match boo xam ne pratiquement Sénégal ay cadre yu bëri duñ ci bokk muy Edouard Mendy Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané ndax naka lañ war a réorganiser suñu defaree suñu organisation tactique par rapport ak absence yooyu. waaw boo xoolee defe naa c'est vrai que c'est pas souhaitable tout le temps ngay am ay absence de marque boo xoolee Sadio Mané par exemple presque meilleur joueur Kalidou aussi meilleur axe central voilà même Keita Baldé ki nga xam ne ñëwul peut-être Edouard Mendy bi nga xam dellu na c'est vrai que c'est pas souhaitable mais comme football moom lu ne mën na ci am en situation de compétition et que dañ naan entraînement tout le temps dafa war a préparer compétition parce que mën nga dem ba compétition mu am benn absent y a eu le cas en Coupe d'Afrique l'année passée en finale je pense que Kalidou dañ ko di était sous le coup de la suspension mais après gars yi joué nañ sans moom donc match yi ça te permet un peu comme ni ma ko waxee ñooñu buy joué yow nga xool yan organisation nga mën a amaat ci ñi xam ne bu ñu absenté nga xool aussi par exemple ki nga woo vraiment ndax il pourra être à la hauteur dina mën a remplacer ki nga xam ni nekk fi ak ci même valeur à valeur égale di nga xool aussi par exemple sur le plan de l'animation du jeu si Sadio Mané se charge de ça nga xool peut-être ndax benn Crépin il est capable de faire ça voilà yooyu la lay jox après dina la permettre un peu nga am certitude dans l'avenir dans la mesure où dañ naan entraînement dañ naan football lépp warul reconnaissance la xale di war a nekk ci terrain ça veut dire que lu mu war a dajeel rek peut-être gisoon na ko à l'entraînement wala gisoon na ko feneen donc dans cette ordre dina la permettre un peu ñu préparer à ces éventualités dans le futur que cas d'absence bu posé pour ça ñoom dinañ xam nan lañ koy lijjanti pour mën a projeter un peu. même su fekkee sax adversaire bi Maroc lu tudd. waaw même bu dee Maroc parce que dafa ne li dal Sénégal moo dal Maroc j'ai entendu l'entraîneur ñoom ils ont des cas de Covid ba pare am nañu ay blessés yu bari même bëggul wax joueurs yi ça veut dire que peut-être encore une fois mi ngi privilégier un peu son groupe parce que loolu moo am solo ci équipe bu amee ko absenté keneen ki fa nekk mu leer ko ni moom mën na jouer rôle bi voilà mais loolu un problème d'état d'esprit c'est un problème mental juste pour être sur le plan psychologique même si mën na am différent mais je pense que li ñu naan la volonté peut déplacer des montagnes nit mën na y a le talent qui est à côté mais je pense que la volonté peut des fois surpasser le talent et que ñi fa nekk dinañ mën a sol mbubu ñooñu pour un peu donner satisfaction à l'entraîneur comme ça ñoom ñu assurer une place ba pare ñu assurer un peu une continuité dans l'équipe. Serigne Saliou Dia ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. ñu ngi lay gërëm Malick. di fàttali ay coach équipe nationale une locale bi. waaw merci. nguur day dofloo doomu aadama rawatina fii ci Afrique di loo xam ne lii mën nañ ko xayma cib téere boo xam ne bii ki ko bind moo di Cheikh Mame Goumba Kane bi nga xamee ni administrateur civil bu à la traité la dëkk ca quartier Grand Standing si diwaanu Thiès di téere boo xam ni ñu ngi ko doon wone ci ay bés yi ñu génn édition Harmattan bi nga xamee ni moo ko mool doon def li ni mel ana li ñu gën a jàpp ci téere bi ñu déglu ci ki nga xamee ni moo ko bind Cheikh Mame Goumba Kane. Il s'agit ici de l'enfant de la rue. Histoire bi mel na ni xale boo xam ni bii ab waay takk der doomu France moo ko for ci mbedd mi. Malheureusement, à l'indépendance de son pays, le Kayengana di réew moo xam ni fa la dëkk ba ñu demee ba am indépendance mbir mi soppeeku. Ministre de l'intérieur premier ministre gis ngeen nguur dafay dofloo doomu aadama mu nekk loo xam ne li mbiri njaboot mbiri famille lay mujj nekk jarbaat yeeg
doom yeeg bàjjan yi tante yi ñëpp dañuy bokk ci ñiy ndogal am na yoo xam ne sax ci biir famille bi lañ koy jëlee fàtte réew mi. en conseil de famille. kan mooy Cheikh Mame Goumba Kane moom moomee ci boppam am na lu mu ci yee yàbbi. je suis Mame Goumba Sarr Kane, auteur du livre intitulé. man maa ngi tudd Mame Goumba Sarr Kane maa bind Mayanga juddu ñaari fan ci weeru octobre ci 1943 Thiès jàngalekat laa waaye jaar naa ENAM maa ngi fa génne ci 1979 liggéey naa ci administration Sénégal niveau central territorial local nekk naa directeur hôpital administrateur de commune adjoint gouverneur préfet ci département yu bëree bëree waaye ba léegi rek enseignant la. qu'on n'efface pas du jour au lendemain. muul téere nekk na loo xam ne lii dafa mus a nekk ci moom te mosu cee jege mukk ba mu nekkee cycle secondaire ba léegi Cheikh Mame Goumba Kane bi bind téere Mayanga lañ ciy déglu. ce qui m'a poussé à écrire d'abord. ani lan moo tax ma bind téere bi. ça fait rire parce que ça fait longtemps. yàgg na je me souviens que. ba ma nekkee école secondaire. insister pour que j'écrive un livre. ñi ma doon jàngal dañ ma doon wax bis bu yàlla sàkk ma bind. je ne pense pas comme disait un de mes maîtres que c'est. kenn ku ma daan jàngal am lu mu daan wax waaye gëw ma ko. c'est avoir de l'imagination. da nga war a am imagination. écrire c'est avoir une inspiration. inspiration. de l'imagination parce que l'imagination embrasse l'imaginaire et l'imaginaire peut conduire au merveilleux c'est-à-dire au. am na loo xam ni yàlla moo la koy may mu nekk ci yow nga bind ko. te loolu mooy dëgg bokk na ci li tax ma bind téere bi. naqar ak tiis la ñu nemmeeku ci aada ak cosaan ak caada ci réewum Sénégal ginnaaw ba nga xamee ni Abdourahmane Dabo Alfarouk daal di leen wuy ji boroomam mu doon borom xam-xam bu rëy suñu sukkandikoo ci Patrice Correa jàngalekat la di xeltukat bu nekk ca université Gaston Berger bu Saint-Louis jëwriñ ci UFR CRAC lu yore ci wàllum waaso rawatina diine aada ak cosaan ak caada ak lëkkale am na lu mu yëy yàbbi ci Abdourahmane Farouk. Abdourahmane Dabo Alfarouk man université Gaston Berger laa ko xamee fii la jàngee wuyu si saa yuñ ko woowee institution bi bu amoon ay grand rendez-vous mu doon koo xamante ni yàlla mayoon na ko mo dëgg la géographie la jàng wante xam-xaman moom dafa xawoon a yaatu nga xam ni da nga ciy sentir littérature art da nga ciy sentir di philosophie aussi culture générale daal maanaam amoon xam-xam boo xam ne yaatu woon na te nag ndaw la terewul nag mu am culture bu vaste noonu ba nga xamante ni sax may na ko ci espace boo xamante ne l'espace du islam local muy Ziguinchor ba ci Afrique fépp daal ràññee nañ ni moom moo nekkoon le meilleur ba nga xamante ni sax mu ngi doon waaj représenter Sénégal aussi au niveau international kooku nag moom la ñu ñàkk mu nekk un choc terrible maanaam métti la muy pour ay waa këram ay mbokkam ak ñëpp ñi nga xamante ni aussi d'une façon ou d'une autre il se retrouve dans sa poésie orale et écrite. mbokk yi foofee la ñuy ndarkeppe seen xibaaru aada ak cosaan ak caada ki leen ko doon dëgtal Babacar Sow di leen ñaanal njeexitalu ay bis jàmm ak salaam di leen gërëm ci déglu bi. La revue de la presse sur Sud FM. Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, l'Obs. La revue de la presse sur Sud FM. Écoutez la différence. Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL loo bëgg ci PVC pression galva PEX ak diamètre boo bëgg na pour seeni adduction d'eau DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal Pimtas spécialisé en plomberie mbokk yi dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo chaises anglaises baignoire ak bépp accessoire u douche lépp lu ouvrier di soxla industriel di ko soxla képp kuy agriculteur jëflanteel ak DSL dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco nag loo ci bëgg ci visseuse perceuse scie sauteuse groupe électrogène batterie rechargeable DSL électricité DSL plomberie DSL sanitaire votre satisfaction notre priorité kon nag mbokk yi mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96. Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru lu ci mel ni aluminium pour bâtiment fenêtre porte ak protection
inox, fibrociment pour toiture. boo bëggee tabax lu mucc ayib matériaux yu baax te wóor ngay wut. établissement Mbaye et frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi. inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. te xam ngeen ne nawet bi yegsi na moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. pour seeni commande mën ngeen woote ci établissement Mbaye et frères ci HLM 1 avenue Cheikh Ahmadou Bamba 33 864 75 15 wala ngeen woote ci seen succursale ci lot 3B Scat Urbam Grand Yoff téléphone 33 867 09 24. ca établissement Mbaye et frères ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee. dara gën a neex saa bu may naan sama boisson punch ay goût yu bees neex lool ak parfum yu bari orange ananas pomme mangue coco limonade ak cola punch cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew seen boisson punch moo leen di may li ci yéenekaay. ndoxu waalo ndox mu neex saa yu ñu mare naan waalo la ñuy taamu dafa sel woyof te neex a naan ndoxu waalo moo baax si bépp xew fu mbooloo mi dajee waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo butel bi neexatee neex a yóbbaale te ñaar fukki dërëm rekk lay jaar seen ndoxu waalo moo leen di may li si yéenekaay yi. Sénégal premier équipement et machine ñu ko naan SPEM ñëpp ràññee ko mu nekk ci domaine petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi di séparer gerte gi ak ngooñ gi ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kg par heure ami tamit machine décortiqueuse d'arachide moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoowaat décortiqueuse d'arachide désherbeuse multifonctionnelle mini tracteur de 24 à 28 chevaux remorque agricole herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandises ak tricycle de transport de passagers Sénégal premier équipement luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59 am nañu showroom ca Kaolack woo ñu ci 77 395 53 83 suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32 suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78 machallah Sénégal premier équipement et machine. DSL plomberie et sanitaire les établissements Mbaye et frères seen boisson punch ndox mu sell mi di waalo ak SPEM Sénégal premier équipement et machine ñoo leen di may seen revue de presse. Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm député Toussaint Manga te nekk ca parti démocratique sénégalais moom fu mu nekk nii bëgg-bëggam moom mooy fexe ba seen parti bi di PDS longo ak waa PASTEF ci wàllu élection locale yi nga xam ne moom la ñu dëgmal li ni mel nag daal dina koy fësal ci wàllu xarala yu xarañ yi rawatina nag ci page Facebook am tey jii colikaay bii di Sud Quotidien def ci ab taxaw seetlu ndaxte ñoom la ñu gis moom mooy ne su fekkente ne ñi si mel ni waa PDS ñi ëpp ci ñoom ñu ràññee ci ku ci mel ni Mame Diarra Fam Babacar Gueye ak tamit ki nga xam ne de moom mooy Assane Ba su fekkente ne ñooñu ànd nañu ci wàll gi ni mel ñii di waa PASTEF de ñoom fësalaguñu seen kàddu ndax ci colikaay bii di Sud Quotidien jokkoo na ak El Hadj Malick Ndiaye bu bokk ci biir parti bi di PASTEF moom muy xamle ne wax su jotee rek ñoom dinañ ci daal di fësal seen i kàddu li am ba des daalu colikaay bii di Sud Quotidien la mu gis moom mooy ne su fekkente ne nag longo am na ci diggante PDS ak PASTEF kon de coalition Benno Bokk Yaakaar bu leen yeboo ñu waajal seen bopp bu baax a baax loi de finance
initiale bu atum 2021 joriñ gu ñu dénk wàllu koom mi ngi doon xamle ci yan yoon la ñu fas yéene jaar ngir fexe nag ba ci wàllu budget bi mu am ab yokkute goo xam ne dañ ko ci nemmeeku ci wàllu gi ni mel sax autolikaay bii di Le Soleil mu ngay ñëwaat ci poñ yi nga xam ne nag daal dinañu koy dëxëñ xool ba xam fan la ñuy mën a fexe nag ba koppar googu war a mën a génn autolikaay bii di L'As tamit di ñëwaat ci yenn ci ay yoon yoo xam ne joriñ gu ñu dénk wàllu koom bëgg na faa jaarale nag lépp lu jublu ci wàllu koppar yi ngir war a mën a indi yokkute jëmale ko ci budget bu atum 2021 ñu daal di jukki nag ci mbirum Souleymane Teliko ndaxte tey ci autolikaay bii di enquête daf cee def ab taxaw seetlu di gis sax ne même su fekkente ne premier président bu Cour suprême di Cheikh Tidiane Coulibaly daal dina ciy fësalay kàddoom ba léegi coow laa ngi ne kur jëmale ko nag ci mbirum Souleymane Teliko ndaxte suñu naataangoo yi ñoom la ñu gis moom mooy ne ci ñi nga xam ne ñoom ñooy magistrat yi am na ñoo xam ne tey ji bëgg nañu nag ñu indi ay coppite fexe ba yeesalaat lépp lu jublu ci seen wàllu liggéey mu am ñeneen ñoo xam ne bëgguñu coppite ñu daal di koy indi ci wàll gi ni mel wante ci lu jublu ci affaire du juge Ngor Diop waa UMS ñoom fa ñu ŋànkoon démb ak barke démb tey ji lañ fa gën a ŋànk culikaay bi di Libération sax di ñu xamal ne juge Ngor Diop moomu dañu ko sonal daal di koy affecté fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Thiès la ko waral moom mooy ne moom ba mu nekkee ci diwaanu Podor dafa daal di jugé ba pare daan benn kilifa diine culikaay bi di Libération ne loolu nag la ñu ko mere moom moo tax ñu jëlee ko ca Podor daal di koy affecté wante moom ci lu tolloog juróom benni avocat ñoom ñoo ko fas yéene nag xeexal ñoom sax daal dina ñuy déposé benn recours ca Cour suprême njiitu réewum Sénégal di Macky Sall yëg ci na koppar gu toll ci juróom-ñetti téeméeri million goo xam ne dañu ko jagleel ñi ñu dàqee fa li nga xam ne moom mooy ca Wakam Terme Sud te nekkoon nag ay militaire réew mi quotidien moom moo fësal li ni mel du ñu xamal sax ni joriñ ji di Sidiki Kaba moom moo ko daal di xamle moom moomu sax di njiitu réew mi Vox Populi du ñu xamal ni ci lu tolloog fukk ak juróomi hectare daal dina koy jébal waa Terme Sud ngir ñoom mun a tabax ay kër yoo xam ne ñi bokk ci l'armée bi ñoom ñoo fa nar a dëkk loolu kon la mu wundu moom mooy ne Comico mi nga xam ne nag dafa amoon ay suuf dañoo jël lépp daal di koy jox armée Comico moom ñu wax ko mu dem xooli feneen njiitu réewum Sénégal di Macky Sall dañuy des ak moom ndaxte lu témoin moom moo ñuy xamal ni daal dinay fësal benn décret boo xam ne lu ko wundu moom mooy fexe ba jàngalekat ca nekk ca jàngale bu kawe bi bu ñu demee sax à la retraite dinañuy mën a jot pension boo xam ne dina xaw a méngoo ak seeni salaire jolikaay bi di Le Témoin ne njiitu réew mi dafa bëgg nag ñi nga xam ne dañoom ñooy jàngalekat yi duñu am benn jafe-jafe même su fekkente ne seen liggéey dafa daal di dakk jeexale ko ak wàllu tàggat yaram stade yéene kaay di ñëwaat ci jongante xarito bi ñuy xaarte ci ngoon ci diggante Maroc ak Sénégal juróom-benni waxtu ci ngoon lañ ko fas yéene amal mu nar a nekk nag xeex ci diggante ay gaynde xeex goo xam ne nag kenn du ko fekkee ndax mbas bi di Covid-19 ci wàllu lamb ci biir colikaay bii di suñu lamb suñu naataango yi di dalal Abdou Gueye nekk coach bu Fass moom mu daal di xamle ne ci wàllu CNG bi dañu ko war a raxas ba mu set wecc Alioune Sarr ak équipe am dañ faa war a jógee moom sax mu gis ne bu ñu liñatoo bu baax a baax doxalinu CNG suñu moytuwulee ña fa mës a nekk ñëpp mun nañu leen tëj kaso lii moo nekkoon ba tulikat yi li gën a fës ci biir colikaay yii ñu leen di ñaanaan njeex ci lu bës ak jàmm. Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL loo bëgg ci PVC pression galva PEX ak diamètre boo bëgg na pour seeni adduction d'eau DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal Pimtas spécialisé en plomberie mbokk yi dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo chaises anglaises baignoire ak bépp accessoire douche lépp lu ouvrier di soxla industriel di ko soxla képp kuy agriculteur jëflanteel ak DSL dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco nag loo ci bëgg ci visseuse perceuse scie sauteuse groupe électrogène batterie rechargeable DSL électricité DSL plomberie DSL sanitaire votre satisfaction notre priorité kon nag mbokk yi mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96. établissement Mbaye et frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru lu ci mel ni aluminium pour bâtiment fenêtre porte ak protection inox fibrociment pour toiture boo bëggee tabax lu mucc ayib matériaux yu baax te wóor ngay wut établissement Mbaye et frères am na itam gamme rideau métallique lame pleine tube ondulé
fer forgé pour menuisier métallique yi inox ngir seeni ouvrage balcon profil d'aluminium ak vitrage faux plafond BA13 ak gamme vert te xam ngeen ne nawet bi yegsi na moo tax étanchéité bi lu fa am solo la pour seeni commande mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1 avenue Cheikh Ahmadou Bamba 33 864 75 15 wala ngeen woote ci seen succursale ci lot 3B Scat Urbam Grand Yoff téléphone 33 867 09 24 ca établissement Mbaye et Frères ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee. dara gën a neex saa bu may naan sama boisson punch ay goût yu bees neex lool ak parfum yu bari yi orange ananas pomme mangue coco limonade ak cola punch cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew seen boisson punch moo leen doon may lii ci yéenekaay yi. ndoxu waalo ndox mu neex saa yu ñu mare naan waalo la ñuy taamu dafa sel woyof te neex a naan ndoxu waalo moo baax si bépp xew fu mbooloo mi dajee waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo butel bi neexatee neex a yóbbaale te ñaar fukki dërëm rekk lay jaar seen ndoxu waalo moo leen doon may li si yéenekaay yi. Sénégal premier équipement et machine ñu ko naan SPEM ñëpp ràññee ko mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi di séparer gerte gi ak ngooñ gi ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure tamit machine décortiqueuse d'arachide moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoo waat décortiqueuse d'arachide désherbeuse multifonctionnelle mini tracteur de 24 à 28 chevaux remorque agricole herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandises ak tricycle de transport de passagers Sénégal premier équipement luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59 am nañu showroom ca Kaolack woo ñu ci 77 395 53 83 suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32 suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78 machallah Sénégal premier équipement et machine. DSL plomberie et sanitaire les établissements Mbaye et Frères seen boisson punch ndox mu sell mi di waalo ak SPEM Sénégal premier équipement et machine ñoo leen doon may seen revue de presse. El Hadj Malick Ndiaye. ñaan fukki simili ak ñaar moo toftal ci biir ndox mi ngeen ci wàllu xibaar yi doon ci Pape Laye Dieye ci wàllu xarala gi ci kàddu gi El Hadj Malick dina faram fàccee bokk na ci nekk tey ji match bi am ci diggante Sénégal ak Maroc lay doon match bi nag ñu ngi ci ànd ak yéen ci DFM seen rajo àndoon nañ ci ak kii di Serigne Sall jamono ko suñu gan ko tëdd xibaar waaye tamit askan wi namoon équipe nationale lool déglu tamit kii di président fédération di Maître Augustin Senghor ba tey leen ñu faram fàccee wàllu xibaar bokk na ci nag wàllu li jëm nag ci grève bi nga xam ne CS bu Thiès campus Thiès amal nañ ko di ñaawlu nag ñi nga xam ne le recteur daal te université bu Thiès revue de presse bi ak agente Mariam Ndiaye la woon journal de la culture ak Babacar Sow di sant gërëm baax Pape Abdoulaye Dieye bi nekkoon ci wàllu xarala gi ci kàddu gi El Hadj Mariam Ndiaye di nga dox daje incha allah 12h bu jotee ci diggante Sénégal ak Maroc di match boo xam ne dañ ci ànd ak yéen ci DFM seen rajo 98.5 jàngeen